waxtan wi du sori ñu ngi ndokkel ñi fi tew ñep goor ak jigen mak ak ndaw soppe ak ñep te ñep ay soppe lañu ci deug deug ñep ay soppe lañu ñep ay soppe lañu kep ko xamni ki ñew nga ci jotaay bi rek wala nga deggal ko bëgg ñew wala nga nek ci réew mi sax ñu ngi la ci boole ba ci ki nga xamni yene won na pour participer waye amul katanu participer waye mu ñew tew dara daxul lool koku it ñu koy gëreem bu baax yalla ñu leen yalla fayal yalla leen yalla ñu yalla fayal leen ci l'islam fayal julit yeb ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mbokk yi dañu jël batu al ibada waye ñu jël ko ci bir tariqa bi dara taxu ko jog ludul fexé ba nit ki sax ci ñi nga xamni yalla dafa wax ni yusabbitu llahu alladhina amanu bil qawli thabit julit bu respecté wul kaddom munta nek fen julit bu respecté wul kaddom munta nek fen da kaddu gi ngay respecté nak moy gi nga sekk ki nga xamni amul jotu faddu ci yow ben yoon mom nga ko sekkal muy borom bi subhanahu wa ta'ala te modi batu al ibada amna ñuy wax al ibada amna ñuy wax al ubuda amna ñuy wax al ubudiyatu yoy yep cieur cieuru jambi la jeme ko ci digante mak boromam waye bi ci gëna xawa wacc ci suuf tuuti moy batu al ibada ndax li ci ëpp ci ñi koy def dañ koy def ci walu commerce ndax wa minan nasi man ya'budu llaha ala harfin fa in asabathu khayrun itma'anna bihi wa in asabathu fitna in qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah yalni aha dhalika kun huwa al-khusranul mubin jaamu yalla ngir intérêt lula dab ci intérêt ba budé yokuté la wala tek tek am ci nga dal di soumé ko ni man dal perte na sama aduna yaxul yalla ni lool moy perte deug deug moy képp ku fi nek waro jaamu yalla ngir bëgg aljanna bëgg bëgg la tax nga diko top waro jaamu yalla it ngir ragal safara yalla taxatul safara tax muy jaamu yalla te bëgg yalla becci da ngay jaamu yalla li wajhi llahi khalisan man kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan shalihan 'amalan wala yushrik bi 'ibadati rabbih ahada lolou moy jaamu yalla waye jaamu yalla pour cause dedet dañu nek ci maroc di def bac mu tombe koor résultat yi genn lepp li ci bari yaxu sama masque ci bari dal di nan ndox wax lo xamni li musiba la mo xamni kenn xamul nu mu toll kon ñoñu seen koor ga at be taxone waye ba at mi amul ñu genn ci ba set wecc amna ñuy jaamu yalla it pour problème mu tukki wala problème mu at mi wala problème mu bo am pour mu faju sallahu wa sama li amrin kana yatlubuhu hatta hawahu fama salla wala sama waaw di wor di julli di def lu nek ba nga am la nga bëgg nga ni yalla au revoir li ba taxone di jam yoy yepit du jaamu yalla bu baakha baax kon waxtaanu ñuy fatali rek waye luñu fi wara waxat lu bes amu fi leg ñu wax loolu lu upp bañ la yow sëriñ bi toj nga fofu sëriñ bi wara ñew tabax di toj musiba ray am ah leg leg ñu wax loolu yobul fo xamni fi sax agulof nga defé nak nga door ci sa dënd fekk da la ci lang ci yaqulé bari na ci yaqulé bari na motax yalla ni fatali len fa inna dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin fatali len fatali dana jëriñ képp ko xamni ki gëm nga yalla waxo na len fi ni محمد الحافظ التيجاني المصري دا فا وخني سبيل سلوك السبيل الى الله سوب يون جيم سي يالا كي كوي من موي كيغا خامني جيغينا جوروم نينتي اسكالي وايي جوروم بن يرك لاي واخ بور nga nek muslim ñu tuddé la ko ku nangou ni yalla amna waxon nako fi daw defé nani moy in fokk nga jéggi martabata tawbati boko jéggé jéggi martabatal istiqamati boko jéggé martabatal martabata taqwa ci lañ lay tuddé muslim
ñetti im fokk ga jéggiko ci lañ la tuddé ki nangu né yalla amna bi ci dess moy im fokk ga jéggi martabata sidqi jéggi martabata al ikhlasi jéggi martabata al yaqini ci lañ lay tuddé mu'min koku moy ki nga xamni xamna nan lay sobo ci yoon jëm ci yalla motax da ngay set wécc ci sa digënté sa nit ñi ba kenn dula toplo nga xamni ñun ñi fi tok kenn ku nekk amal nga haq sa morom amul kenn ci ñun ku mucc ci haq ci morom ndax haq bobu yalla moko may ki nga nekkal te muy julit comme yow kon boko ko joxul kan nga moy yalla ba paré amal nga waji haq amna lo xamni sey fi bop la yow dong way amna lo xamni yefi julit yep la ci les da ngay nan ciow martabatal istiqamati dañuy wax ni rabbuka yatlubu minkal istiqamata lal karamata yalla limu sakku ci yow moy nga djub xoc waye di genn ay xarbax ma genné won fi daw ben genné won na fi ben portable la fi genné won ni li ndax du xarbax ngén ni ma akagn may wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura waw ndax pass passa ñak amu fa motax innal ladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا الاستقامه موك نيت كي داي جوب خوت بيتي داس موي مرتبه التقوى تقوى الله داني واخني موي ها رغال يالا سي بان انام تقوى الله داني واخني لا سلم يرقى به الى المولى اسكاليلا ولا اسل لا بو خامي سي غي ييغي جيم سي يالا كون تقوى الله موي غا باي لو ايول غير داولو سي جودولو اي لا يكون الرجل من المتقين حتى يترك ما لا باس فيه اتقاء مما فيه باس بايلو ايول غير داولو سي جودولو اي دام نينا لين في داو داماي داوال اوتو باس سي فوبي مو روج نوماي ديف تخاو بو ويري بو فكي غيسنا كوي داو خيل يو ري بغا دال سي ماكا نوماي ديف لو تخ ماي تخاو تا مو مو ما نيك سي يون بور باغي ياكولي موتاخ ماك ني داو نيو daawu ñu ngeen bal ma haq ni ci ki ma bëgg jël misal ndax ci penc lañu nekk dañ wax ni seen mam cheikh al hadj malik daawul nango xam fu digu tolam yam lu taxon mu ragal ko xam pour bëgg xelam nekk bañ xelam nekk ci la ci ginnaw mu yotu ko ta fekk borom ko gëd soxol wata dañuy bay baax si rek bu ne na ñepp depp waye feele serign bi feele digu yam mu ne bu ko kenn waxati buñ fa agge rek ñu ñepp wañeeku ngir rek baña yotu la ca ginnaw ndax borom dana ko soxla te bu ko soxla ben yon borom mën nako ko baye te fek moko gën soxla bu ko defé lorangi mën ci dadu juddo bi ci dess moy martabatu sidqi moy deggu deggu lu jafé la deggu lu jafé la ku fi ma sa julli safa 8 heures mom dong xamna ñi julli geleegi xeyna julli nañ ko safa 8 heures ko ko ma sa bok nafila mom dong ñaari rakka ta fek yow dong sa nek nga teju nafila yow dong xana julli nek ñu fi ah hay mari wu yogu len ma de hein ñep kon ma ngi julli ma hajj malik fay hajj malik fay neena masna julli mom dong ñaari rakka ma ngi koy julli ñaari rakka yi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka موكن موكن اياك نا نون جي نونو كون اسكو مودو موم دوم مسنا جولي اياك موكن نون الجماعه لا واياك ياكن اهدي نا كون واخكات بني واعلم اذا ما قلت ما تقول ومن تناجي ومن المسؤول ومن تناجي واي ومن المسؤول نين ني في
ñep ay julit lañu ci bir mbolo bi ñuy waxe mouride nga fi tidiane nga fi qadira nga fi waye na delu ci keur ye sok di feñ kon iyyaka fatiha mouride amul fatiha tidiane amul fatiha layen amul fatiha ibadu amul fatiha bi yalla rek fi ne te julit yep ko bok kon buñu nekké ci biti na ñep nekk ben innamal mu'minuna nga dem ba ci bir yalla di wan ni julit yi len delo gina mun ya ayyuhal ladhina amanu ko ci genné ñepp ngi ci ba ci rasulillah mu ngi ci mun in tutiyu fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin yani ba'da wahdatikum mutafarriqin ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi وفيكم رسوله وكيف تكفرون يعني كيف تتفرقون جماعات وطرق ومنظمات وأنتم تتلى عليكم آيات الله تبس بنك نتجاني جان القرآن كون بتاي واجي دفا وخوني نزل الكتاب بالوحي وبالدين ويا هل للكتاب من قراء كم كو وكيف تكفرون وانتم تتلى عليكم ايات الله نانا القران واتنا اندال الدين واي ندخ نيغي جان القران ندخ نيغي كاي جان تاي جان نين كو في جان لين في القران يي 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 جان نين القران واي ييغو لين كو ندخ كان الرسول صلى الله عليه وسلم قران يمشي بين جانجن في صلاة الفاتح جانجن في لا إله إلا الله جانجن أستغفر الله كون جانجن في استغفروا ربكم إنه كان صلى الله عليه وأذكروا واستغفروا الله أك لا إله إلا الله يجب جانجن كون جانجن القرآن وإن نك تشيري مقي إن تسخل ما إن نك تشيري نك تشيري لما تقولون كبر مقتن عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون كون جوليت بو جانغي فاتحه تي وات سيت سي بير فاتحه بي كي بي ولا تيجان لا ولا قادر لا ولا لاين لا ولا نقشبند ولا عباد لا نين جاب نون نييب ني بن لا نيو سي سونو بروم سبحانه وتعالى ngay генي سي جولي لاي واخ ياو دونغ اك سنيك يا كو تيج بو ген لي جيهي با ngay ген لاي واخ السلام ياو دونغ فا نيك ياو دونغ فا نيك ba tane kon yalla ñu yalla jappalé bu baaxa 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 baax non lañu continuer waxtaan wi rek bokk yi sayyidna muhammad bi mu amé ñeen fukki at ci lako yalla yoni mu nekkat makka ñaat fukki at ñaat at fukki at ak ñatt lu mu fa doon def wote lan l'islam kon fukki at ak ñatt yépp julli waccul ci fukki at ak ñettal ba ci la julli wat asaka waccul aj waccul dara waccul yaronte bi dafa doon defar pass pass yi julit yi la doon defar motax bepp jëf bu pass pass la lu du soti ta pass pass bi modi tawhidul ilahi wetal yalla ci lepp nak ci atem ak ci lepp motax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama dak fot bakkan yi lolo tax tariqa jog tariqa day fot bakkan mbok yi waxtan yi day nek ben rek ndax gudina ba pare dafa am ku dug soxla bopam dugal dug ci wanag wi tour ndox defaru wala mu dem ginaaw keur defaru bu genné ci wanag wi ngén ni ah labna lutax julliwul lutax julliwul ban lab la dess nit ki dafa dugg ci wanag wi tour ndox genn ñu ne labna te labna gi yop may ko mu julli motax lab ñaata la ah du ñaar de lab ëpp ah de la du ben Allahu akbar dama jël satala gi
dalma tey ma dama jël satala gi xol li nga xamni mom la laaj ndox mi ñew ba jup buntu wang ak wi a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'isi lu tolok ñetti meter la koy wax buma ñew ba ci wang ak ñu may def jital tanku chamoñ buma duggé ci tanku chamoñ legi may gor wala may jigen ñaar ño xamni ñi dañu wuté tax mbokk yi égalité bu amé rek musiba am bu amé rek musiba am bu amé dara du dox bu amé aduna du dox li tax yalla dafé ko nim ko nexé pour aduna dox la ñi fi tok ku fi bari watel bari wul li ñu sol ñepp fu joggé نحن قسمنا بينهم عيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق كن ورفعنا بعضهم فوق ليتخذ كن دون ديم ولا بسط الله رزق لعباده ولكن ينزل بقدر ما يشاء ديم بو يام رك ام مصيب ام كون لي ادنا بغ يالا بغ سي ادنا دو دوخ واو موتا خولال ام لا نيو خامني اي اسف نتينا كون بو دوغي سي وانا وي ba tour ndox fofu goor ak jigen dum fi wut jigen jarul muy tok di xaar mais goor bu noyé rek mu dog bu noyé rek ndox mi arité bu arité nak fofu nga tok yow ku goor ki bo fa togon téméri atit du jeex te bala ngay lal sa awra toyalal sa loxo ndax li genn ci yow dafa nim waxtu wo xamé ni lal nga sa awra te toyalo sa loxo bu ci ndox dalé da fay glisser bayi fa sobes nga genn japp defa ni ya nga japp ba julli te fekk na sa loxo sobesangi fi ndax diw dess na fa kon jugal nga doxantu sekki dafa wa baxna insha allah taala mom kagn moy ñaan al barakatu ma al akabiri waxtan wi dal defna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك